الحمد لله الذي شرفنا بهذا السحر المبارك تصريفا وعرفنا ما فيه من الخيرات والبركات تحريفا وكلفنا بما فيه من الفاحات والخيرات تكليفا وباحث لنا فيه الحسنات والأعمال الصالحات تضحيفا أحمده سبحانه وتعالى إنه كان بنا رحيما رؤوفا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تكون لنا في الجنان كنزا معروفا وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي كان بكل الغايات موصوفا اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين ما دام الخير معروفا وسلم تسليما كثيرا mbokki jullit yi gannaaw bi leen nuyoo siyaare leen ci bis bu tedd bii nu ne waaye di leen ndokkeel ci atum hijriya atum jullit mii nga xam ne moo tàmbali di ci balu ak di leen ci baal ak di ñaan suñu borom mu defal na ko atum tawfeex atum dolliku ci njubug lislaam akum sax dàq ci li tax suñu borom andi nu fi te musal nu it ci lépp loo xam ne dana waral meru suñu borom wala mu ngi xañ yërmandeem wala mu dina xool bët boo xam ne bu mu gërëm ci nun la yàlla nekk at moo xam ne mbooleem lu weesu woon ci loo xam ne jëfoon nañ ko ci naka su dul noonu yàlla na ko at mii faral yàlla nañ ci jëf loo xam ne dana gërëm la suñu borom danañ ci am ngërëmam te ab sànjaam bu nekk di mukk ci gannaawam di wax ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo bind àdduna noonu ay waxtu toggaloo ak i bis ak i weer ba doon ay at te loolu mooy tënku dundu doomu adama benn minute bu génn ci moom na ko xam ne wàññiku na ci at yi mu war a dund ndax minute bi mooy waxtu yi mooy bis yi mooy weer yi mooy at yi kon maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo bind loolu waaye at bi mi ngi ko tàmbalee ci weeru muharram te mooy weer wi nga xam ne mooy moom la ñuy tënk ci atum gàddaay gi mooy bi nga xamee ne alayhi salaatu wasalaam jógee ne Makka dem Madina jullit ñi def ko muy seen taarixu at doonte fekkoon nañ fi ñeneen ñoo xam ne mënoon nañ taarixaloon ko ci atum juddu Sayyidina Isa muy miladiya lu mel ne suñu réew yi nga xam ne xëy na français yi dañ fee jiitu si ci wàllu boobu not nu ba mel ne ñun ci loolu lañ tënku waaye nañu xam ne atum jullit mi ngi tàmbalee ci atum muharram ndax ñu ngi ko taarixal ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam jógee Makka dem Madina ab jullit nag war na lépp lu muy def mu bañ a tënku ci aada rek waaye war naa gëstu ba xam lii lan la ci lislaam bëgg ak nan la ko lislaam bëggee lu bari dañuy def ay ndokkeel ci bu atum tubaab di jeex mbaa muy teru te duñ bàyyi xel ne atum jullit mooy muharram yu bari bari weeru muharram dana teru waaye boo leen laajoon duñu xam sax lan mooy atteb loolu ak lan lañ ci war a def kon ñun ñi nga xam ne noo ngi déglu yu mel noonu di ko déglu ci xutba yi dañ ci bàyyi xel di wax ne atum jullit mi ngi tàmbalee ci weeru muharram nga xam ne moom moo tàmbali nii loolu nag ab jullit bu diggee da cee war a fàttaliku waaye def ci am jàngate ci li weesu xam ne moom mii day am at teru na waaye am atit jóge na ci ak dundam at mi weesu mu bàyyi ci xel lim doon def lim ko ci wóor ne loola day dëppoo wut ak lu suñ borom santaane xam na ko mu rëccu ko te góor-góorlu ci fexe ba kafaara ko waaye fexe ba it du ko defal mukk la nga xam ne suñ borom baaxe na ko ci ay jaamu yàlla ak ay tawfeex yoo xam ne jàpp na ne loolu bu baax la mu fexe koo yokk te fexe caa góor-góorlu te lépp
loo xam ne mën na ko yàq it mu di ko daw bu baax a baax waaye mun a xalaat ci ak dundam it bu baax a baax bàyyi xel li ne ci kanamam ndax at mi teeru na waaye wóolu ko ba xam nii mu ko fekkee ci taru gi noonu la koy fekkee ci càlleem def ko na góorgóorlu ba bis bu agsi na rafet su ko defee lépp loo xam ne war na ko ci at mi it mu góorgóorlu ci bu baax daanañ ci soññee lu mel ne asaka nga xam ne ginnaaw mooy jël benn atum jullit ki nga xam ne am na ci alal yoo xam ne ci weer wii ci la am at ci loxoom kon na ko ci génne asaka waaye loolu nag du ab tënk boo xam ne kenn ku ne asaka ci muharram nga koy génne ndax ki nga xam ne atum alalam lu ci muharram la mate woon kooku ci muharram bu ko ci asakaal boo gisee ñu di ko waxit mooy ginnaaw mooy boppu at mi rek ñu di ko ci soññee ngir ki nga xam ne muharram mooy boppu atam mu mën cee asakaal ki mu ko doonu dit mu bàyyi ko xel ba weer wam war a génne asaka bu dikkee mu xam ne asaka war na ko kon noo ngi sant yàlla li nga xam ne moo tàmbali atum julli ci weeru muharram bii waaye ci biir weer bi it am ay ngëneel yu bari yu ci rawatina ci fukki fan yu jëkk yi bisu yow mu ashura ñu gën ko miin ci bisu tamxarit ci nun mu mel ne ci lislaam am na ay ngëneel yu bari yuñ ca dëxëñ yoo xam ne manees na ko ca amee waaye am na ay aada yi yoo xam ne ñu ngi koy aadaal di ko ci def te loolu bokkul ci li nga xam ne lislaam santaane noonu ko nañ koy bàyyi xel bis ba day mooy fukkeelu fan ci weer bii wax nañ ne bu ko mën a woor baax naa woor lool ndax alayhi salaatu wasalaam daf daan woor alxaasir mu bis boobu ba mujj mu lisiir ne bu dëkkatee te fekk ma fi de danaa woor juróom-ñeenteelu fan bi ak fukkeelu fan bi yépp am ñu taawil ne dafa bëggoon a doxal koor gi ci xaasir indi ko ci taase waaye ñi ëpp ci borom xam-xam yi ñu ne déedéet dafa bëggoon ñu boole ñaari yépp moo tax sëriñ bi wax la jàngale ne ku mën a woor ñaari fan yépp yow ma taasuwaa bi mooy bisu altine bi masalan biñ jublu ak talaata ji nga xam ne mooy yow ma ashura ku ko man bis boobu nga woor ak yeneen yu bari yoo xam ne digle nañ ko ci bis boobu ku ko man waaye bokk na ci la ñu gën a fàttaliku it ñu wax ne ku ca mën a déggal seen njaboot ci xeet yi nga xam ne dagan na te bokk ko ak ñoom ci wàllu berndeel leen wàllu waajal leen ci lépp loo xam ne dagan na ci jullit mu di ko waajalee ak njabootam loolu it wax nañ ne bokk na ci sabab yi nga xam ne dana dolli wërsëg ko ñu bàyyi ci xel ak yeneen yoo xam ne rot na ñu di ko ca def doonte xëy na sunna du ko dëgëral waaye mën nañ koo jàppe yu baax lu mel ne julli gañ cay wax ak ñaan ya ak jokku ca bokk ak waajal ci sa jëmm ci wàllu yu nga war a dindi ay lay bi ak yi demee noonu yooyu yëpp wax nañ ne baax na cee def ci bis boobu doonte nag ñenn ñi ñi ngi naan di sunna li ci gën a rot di sunna daal xëy na mooy koor gi ak bégal gi seen njaboot yooyu dañ gën a lëngal la mooy sunna dañu bàyyi xel ne weer wii de weer la woo xam ne ci la ñuy gaaral mbooleem jëfi jaam yi ci seen borom kenn ku ne loo ci def ci lu baax ci weer wii ci lañ koy won mu di ko jàkkaarloo ak moom waaye lu ci def ci ay safaane noonu naka noonu kon nañ góorgóorlu ci njëlbéenu weer bi ci jaamu yàlla luñ ci man ndax buñ demee ba ca mujjug àdduna lépp suñu borom gërëm ko ba rafetal ko wax na benn xadis boo xam ne it ma ngay wax ne bis bii nga xam ne mooy yawmu ashura bis bu ñu màggal la bis boobu sayiduna Daawuda yonent ab yonent woon ci yonent yi la woon suñu borom ma ngi koy wakiil ma ngi koy xamal ci waxyu ci soññ bu mu koy soññ ci génne asaka man ko naan nañu xam ne alal ji ma leen dénk sama alal la dama leen ko dénk rek ndax alquran ci xibaaraat yi muy waxee sax dañuy dégg léeg mu naan wa anfiqu mimma ja'alakum mustaxlafiina fiihi lii ne ci sa loxo nga defe ne yaa ko moom déedéet ci yeneeni loxo la jaaroon ba agsi ci yow dañ la koo dénk rek kon nañu xam ne alal ji ne ci seeni loxo sama alal la ñi nga xam ne dañoo néew doole ba soxla ko nañu xam ne sama njaboot lañ yéen ñi ma jox alal ji na ngeen xam ne samay bokkalaa ngi mooy samay ñu may liggéeyloo ngeen
yéen ñi may liggéeyloo jox leen sama alal di leen ci liggéeyloo di leen ko séddaloo di leen ci ne leen sàkk leen ci lu dul jox sama njaboot gi bu ngeen ci nayee ci sama njaboot gi day danaa leen mosal sama mbugal te du ma ci faale kenn. loolu waxtu xool la ju loxowu joo xam ne jullit bu ne war na cee bàyyi xel. adduna dafa mel ne kenn tëniwu fi dara kenn li fi nekk lépp suñu borom moo ko moom ci tawfeex ci lay tawfeexal ay jaamam di leen jox ci coobare li ci lay coobareel ay jaamam di leen xañ waaye kenn ku ci ne it am na lu mu la warul kim jox am na lu mu ko sant ne ko def ko kim xañit am na lu mu ko sant ne ko def ko kenn ku ne bu defee la ko war mujtama bi mooy mbooloo bi danañu ne ci jàmm waaye danañu ne ci ak dal te danañu amit tawfeex yi ngërëmal suñu borom. am na beneen hadis boo xam ne it mi ngi wax lu mel noonu di wax ne na ngeen saafara seen way ragg ci di leen dindil ay sarax na ngeen saafara seen way tawat ci di leen sàkkal sarax ngir yàlla waxul benn sarax waaye dindi loo xam ne ci sa alal la wala alal yi ki wéradi la jox ko koo xam ne soxla na ko ngir yàlla ñaan ca loolu wala nga sàkku ci moom mu ñaanal aji wéradi jë nee na loolu dana yëkkati ku tawat. ma ngay wax na it seen alal day na ngeen koy ñoŋal ci di ko génne asaka. baraana kuñ gis mu dajale lu bari waaye day xëy xëy bis am lu ca gaa ba mu yàqu waaye fekk na lay sabab ba dëgg-dëgg bu ko gëstoo mooy àq suñu borom ja wala àqi way néew doole yee ci àddina ko génnewul. wax na it ne na ngeen di waajal ay nattu ci di ñaan ak di toroxlu seen borom ndax nattu day wàcc amul lenn lu ko mën a delloo waa mbaa lu ko mën a waye ko lu ñaan. jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne suñu borom da koo jox alal joo xam ne asaka war na ja te génnewul asaka ja bu yowmal xiyaamee alal joojee suñu borom da koy soppali mu nekk jaan ju rëy yoo xam ne day ubbi ñaari ngaamam ya jàkkaarloo waa joojee nga xam ne moom alal ja di ko wax ne man de maay sa alal joojee nga dencoon ci adduna maay sa alal joojee nga xam ne dencoon ko ci adduna daal di jàng aaya boobu wax na bul jortu ñi nga xam ne dañuy nay ci li leen seen borom jox ci alal muy loo xam ne wala yaxsabanna alladina yabxaluuna bimaa aataahum Allaahu min fadlihi bul jortu ñi nga xam ne suñu borom da leen a indi ngëneel muy xéewal ba noppi ñoom ñu nay ja bul defee ne loola aw yiw la ci ñoom waaye aw safaan lay doon ñoom bu ëllëgee. yàlla suñu borom defal na ak dégg ak taw te taw bee xam ci saxawu ci gënal sëriñ bi te sax ci ay ndigalam ndax li mu mën a jëriñ ci moom mooy sax ci ndigalam moytu ay tereem ndax sëriñ bi digal lu dul li nu yàlla digal téere wunu yi lu dul li nu yàlla tere yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin